bees tàq boo déggee lu bees tàq nekkul lu dul loo xam ne ni mooy takkusaanu Louga nag li ko waral mooy doxantu bi nekkul lu dul yow mi nga xam ne yaa ngi ci mbedd mi heure boo fi mënti nekk li ko dalee 5 heures ba 6 heures da nga ciy ànd ak sa sista tuuti mu toog ca plateau bi waaye bu dee sista tuuti kese du dem day am koo xam ne ni moo koy nekkal ci biir terrain bi kooku kenn ku dul Omzo Dollar. mu ngi noonu Sista Tuuti wax nga ko ngeen koy am du lundi au jeudi muy doxantu bi man Omzo maay sol samay daal wàcc si terrain bi daal di leen fekk fa nga xam ne foofu ngeen nekk tàllal leen samay micro yéen aussi ngeen addu jëme ci li nga xam ne moom lañ nekk di def Sista Tuuti mu ngi noonu seen émission doxantu bi muy am du lundi au jeudi. waaw noonu la fay demee saa su nekk nee naa leen seen yitte moom la ñuy dox saa su nekk Louga TV loolu doog moo ko tax a jóg doxantu bi kon Omzo nañ doxantu. mu ngi noonu